salaamaaleykum mbokki jullit asalaamaaleykum mbokki taalibe mbokk yi topp seen bi di Gueweul Noble TV li ngeen jàkkaar loolu mooy gàmmu Mawlud ñu ànd ci ak daayira soppe Seydina Mohamed ci gaarasu Daaru Muxti hôpitalu Jéemul ci guy gi ngir ñu dundal guddi gu tedd gi di guddi gàmmu Mawlud tey jii seen bi di Gueweul Noble TV demoon fa ngir wanale leen loolu ngeen gis nag mooy tànt bi ñu ànd ci ak waa daayira soppe Seydina Mohamed bi du xëyee jàng naan alxuraanu karim wàcce kaamil ñaan jàmm ci réew mi lii nag mooy kàddu yi nga xam ne nii xale yi nga xam ne ñoo bokk ci liggéey bi yëkkati nañ ko kon bu ko defee dañuy ànd ak gone yi incha allah rabbi bàyyi leen ak tuuti animation te dikk ànd ak kàddu yu am solo yi nga xam ne nii waa daayira bi yëkkati nañ ko muy kàddu yi sant. mbokk yi asalaamaaleykum mbokk yi jàkkaarloo ak seen bi di Gueweul Noble TV ñoo ngi ñëpp xam nañ tey jii ñoo ngi fi ci bis bu tedd di bisub gàmmo Mawlud ñu nekk ci bërëb bi di Touba waaye nekk ci daayira soppe Seydina Mohamed di daayira boo xam ni heure bu gàmmo jotee dañuy taxaw àndandoo di ay ndaw yoo xam ni yoonu Seexul Xadim rek moo leen ñor yoonu Balla si buri sëñ Mbàkke Maaram rek moo leen ñor ñu àndandoo nag di dundal guddi gu tedd gi ñu fekk jëwriñ ñoo xam ni kenn du leen nattable ci taxawaay bi ci wàllu organisation bi mu mel ni ban xëyee jàng naal alxuraanul karim ñaan jàmm ci réew mi ñaanal way daw lii sàkk sarax waaye ni nar a dëgmal nag ci guddi gi ci cérémonie bu am solo waaye nar a dëgmal ci guddi gi ci njàng mu am solo ñu fekkook jëwriñ yi nga xam ni nag ñooy jëwriñ yi nga xam tey ñoo ŋànk liggéey bi ñooy jëwriñ yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi ànd ak soxna yi mu mel ni soxna yi taxawaay bi sant waa koñ bépp nag tey ñu nar a ànd ak ñoom nag ci ay kaddu yoo xam ne mooy kaddu yi soññee waaye di kaddu yi sant kon xam naa ne dañuy daal di dëgmal ci kaddu kon bu ko defee dañu daal di jox kaddu gi Serigne Lamb Mbaye mi nga xam ne nii bokk na ci ndaw yi nga xam ne nii ñoo ŋànk liggéey bi comme ni ma leen ko waxee rek ñun àndandoo chaque année ñu ànd di dundal guddi gu tedd yi kon Serigne Lamb dañ lay daal di jox kaddu gi rek nga daal di sànni kaddu yoo xam ne mooy kaddu yu ndaw yi. salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi siyaare waa daara soppe Seydina Mohamed yëpp ci tàmbalee si njiit bi Serigne Mouhamadou Diop teg ci Serigne Bassirou Mbeng teg ci suñu président Serigne Sall ak mboolem waa daayira bi yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ko bokk ak suñuy rakk ak suñuy mag suñuy yaay ak suñuy papa ñu koy amalee fii nii ci Jéemul gàmmu gi waaw depuis yàgg na trop nag ñu ci ànd bu rafet wax dëgg fa neex yàlla gàmmu gi ñu ngi koy amal fii ci Jéemul ànd ceeg ñëpp nag muy ku bokk si daayira bi ak ku si bokkul parce que waa koñ bi boo wootee ñëppay ñëw ñu ngi remercier ñëpp di ñaan yàlla mu yàgg ñu koo teewal ñu yàgg koo teewe tamit te yàgg koo tal di ko gën di dundal muy gën di màgg parce que guddi yonent bi la kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam yaakaaru ki ñu yaakaar waaw kon guddi gi noonu rek la war a gën a màggee gën a tedd gën a rafet incha allahu rabbi mu mel ni gis nañ ndaw ñi ñu en booloo. waaw juróomi ñetti fan yii yëpp kenn ñëpp dagg seenum xëy ngir dundal bis bi muy loo xam si ni lu am solo la. waaw loolu nekk lu am peu chef lu yéeme la parce que xale yi kenn ku ci nekk xam na ci rythme bu ñu jël kon tey soo leen woowee ci lii rek ñoom ñu lépp luñ jàppoon ñu bàyyi ko rek ñëw wuy si ñu yaakaar naa loolu tamit fierté la parce que suñuy rakkalan mënoon nañ leen woo ñoom ñu nekk ci yeneen alors que defuñ ko saa yu bàyyee lépp ñun ngir lii nii suñ geesoo suñ ginnaaw ñoom dañ leen di gis alors que ñu ngi leen ciy remercier bu baax a baax di leen wax foofu la rek affaire yi suñuy mag la woon ba tey ñun après ñoom la war rek waaw nañ ci gën a nekk ñu gën di rafetal gën a tette xale yi tamit incha allah ñu ngi woo ñëpp nag daayira bi ubbil leen ko ñëpp waaw muy fépp fu waay mun a nekk rek ndax ñu ñëpp xeetu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam kon ñu ngi noonu ci kaw ci kanam la incha allah. waa koy dégg ngeen jëwriñ ju tedd ji kaddu yi xam di yëkkati na ko mu yëkkati ko ci kaddu ndaw yi di kaddu soññee di kaddu yi matale waaye buñ jógee ji ko daa mel ne feggoowaat jëwriñ joo xamante ni bokk na ci ndaw yi nga xamante ni ñoo organisé lii di liggéey bi muy sëñ Baalo kon dañ koy jox kaddu gi mu daal di soññeewaat ci ndaw ñi mu mel ni ndaw ñi rek boo xool lii rek doon na sëkk royteef képp ndaw loo xam ne yaa ngi biir Touba war ngaa mën a roy ci ndaw yi kon ñu jox la kaddu yi nga daal di soññi. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziare te di leen ndokkeel di leen baalu ak te di leen baalu ak te di leen ziare bu baax ci bis bu màgg bii muy bisu gàmm di leen sant bu baax a baax waaw di sant waa site bi di leen ñaanal site bi gën a yokku gën a dem ci kanam
ginnaaw loolu ñuy nuyu nag waa daayira soppe Seydina Mohamed bi yëpp di ko jiite ci suñu président Mouhamadou Diop sopp na bi suñu président Bass ak suñu président Serigne ak suñu lamp muy bàyyi léegi ñu ngi leen nuyu ñoom ñëpp di leen siyaare di leen wax ne nag ñun moom ay ndaw lan rek waaw yu nekk ci liggéey sëñ bi ndax daayira bi buñ ci nekkee ku ci nekk rek loo ci jëf rek sa bopp nga ko jëfal kon man maa ngi ci soññaat sama bopp di ci soññaat samay mag yi ak sama rakk yi ndax liggéey la boo xam ne liggéey Sëñ Tuubaa la te comme niñ ko gars yi di waxee rek maanaam bëri ko ci mbartal la rek boo ci tegee loxo mu dem boo ci tegul loxo mu dem kon nañ ci jéem a teg loxo rek boo jéem a yegg fa nit ñi yegg gàmm gi nag moom wax dëgg yàlla biñ commencé ak léegi mën naa ne sax ñun xanaa at yii nii ak yi jàll nii lañ ci bokk waaye daan nañ fi jamono am na jamono yu yàgg yoo xam ne daan nañ ko amal te ñun bokkuñ ci woon ci daayira bi kon nag buñ dundee màgg ba toll ci ba bokk ci daayira bi kon loolu ak sant yàlla la waaw ñu ngi ciy sant bu baax a baax waaw di ñaanal ñëpp nag waaw salaam ñoo ngi fii ci bërëb bi nga xam ne ni comme ni leen ko waxee woon rek di daayira soppey Seydina Mohamed ci taxawaay ba mu solo bi waaye ñu feggoog jëwriñ joo xam ne nii bokk ni jëwriñ nin gën a ràññee muy Serigne Sall ci taxawaay ba am solo bi nga xam ne nii taxaw nañ ko ci président organisateur bi mu mel ni loolu li ngeen fi gis lépp ci ay loxoom la jaar muy gis ngeen biñ xëyee comme ni ma leen ko waxee jànganal alxuraan naan jàmm ci réew mi fàttali ko way daw lii waaye baas tant bu mel ni tant bi ko gis xam ni du tant bu gone di tant du gone naam ay gone koy def waaye jëfi mag la jëfi nit ñu baax lan kon dañuy jox Serigne Sall mu daal di sànni ay kaddu yi nga xam ne mooy kaddu gone yi topp ci ginnaawam di kaddu yi sant waa kon bi waaye di kaddu yoo xam ne ni kaddu yu am solo lay doon xam naa bu yëkkatee ay kaddu di ngeen xam ni bis bi ñor na lii di waa daayira soppe Seydina Mohamed kon Serigne Sall kaddu kaa ngoog. salaamaaleykum wa rahmatullah waa daayira soppe Seydina Mohamed maa ngi lay nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi te wéral ay cëram di ñaanal xalifa général Baye Fall moom it mu yàgg fi lool yàlla wéral ay cëram noonu la ñuy wàccee di nuyu sëñ Mouhamadou Diop sopp na bi président de daayira soppe Seydina Mohamed di ci teg Serigne Bassirou Mbeng ak di ci teg ñëpp rek koo xamante ni si am nga poste ci daayira bi di ko doxal lii nag du jëfi gone moom lii moom jëfi mag la comme ni nga ko waxee rek di wax ni lii boo ko gisee xam ne du lu ndaw te xale koo fi gis bu ko taxawal rek boo ko xoolee mi ngi ci ñaar fukki at génn gun suñ fanweeri at ñun ñoo ci mag te suñuy 32 ans la ñuy toll kon ñi ci des ñëpp ay gone lañ kon bis bii sunu bis la ñun ñoo ko moom dañ ko war a taxaw chaque année ñu di ko taxaw muy gën a jëm kaw dégg nga kon bis bi ñu ngi ci woo ñëpp ndaxte bis bi bu ñu sañoon fu mboolem bis yu mag yi di egg fu gàmm di yegg rek bis bi dafay egg bu ñu sañoon fii ba monument ba ay gileem ak nag lay doon ñuy sant sëriñ bi ndax bis bi bisub sant la dégg nga kon ñu bàyyiwuñ kenn ubbiluñ kenn tëjuluñ kenn suñu porte ñoo ngi woo ñëpp nañ ñëw jàpp ci bis bi parce que bis bi sunu sag la ñun waa koñ bi yëpp sunu mbégte la sunu fierté la dégg nga biñ ko dalee taxawal ak léegi nag mat na 8 ans yaakaar naa su ma juumul ëpp na ko waaw kon bis bi sunu bis la ñu ngi ci woo ñëpp bàyyiwuñ kenn góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp ñu ngi leen ci woo képp kuy dégg sunu kàddu rek ñoo ngi lay woo ci bis bi wasalaamaaleykum wa rahmatulah. mu mel ne ci wàllu organisation bi gis naa ne bi ngeen xëyee bi nga woo jiital gi la ndaw ñi jël taxul ñu seetaat la muy loo xam ne lu am solo la di taxawaay ba am solo ku ñëw fii gis nga ndaw ñi même tout tànk yi xale yi ndaw yi sax mënuñu dara. ñoo ngi jéem a mu mel ni seeni gannaaw la woon ba yéen ngeen màgg mu mel ni xale yi nekkat ci ginnaaw xalaat nañ ni bu ëllëgee ñoo koy doxal muy lu am solo. ñun defatuñ dara sax. fi mu toll nii daanaka xale yi moo yor lépp. xale yi ñooy doxal ñooy def lépp ñoo koy def man damay taxaw ci ginnaaw rek di seetaan. waaw kon sunum xel dal na. am nañ yaakaar ni même buñ fi jóge woon it yaakaar naa bés bi du taxaw. du laal suuf. waaw am nañ ci yaqin bu wér a wér. di ñaan mu jëm kanam. muy lu am solo muy kàddu yu am solo yi xam ne yëkkati na ko dégg nga mu ni seeni grand la woon ba ñoom waaye léegi ñoom sax dañuy ñëw di taxaw tout tànk yi nga xam ne amaguñ fukki at sax am nañ yéene taxawal ko muy lu am solo kon nañ ko sante grand yi nga xam ne ñoo commencé lii ñoo ko taxawal ba tax ndaw ñi yëkkatiwaat ba ñeneen ndaw yi nga xam ne mënuñu sax buñ jotee dinañ ñëw taxaw di seetaan muy lu am solo
mbokk yi ba tey ñoo ngi ci bis bu tedd bi bis bu sell bi di bisu gàmmo ñu nekk ak waa daayira soppe Seydina Mohamed waaye ñu nekk nag feggoo ak jàmbaar ji nga xamante ne mooy vice président bi muy Serigne Bassirou Mbeng ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ni taxaw na ko ci suba ba léegi kooku fekk da ngay xam ne jël na cëru président vice président la waaye teewul ku ko gis xam ni jël na cëru président ñu jox ko nag mu ñu wax ci kàddu yi nga xamante mooy kàddu yi soññ waa koñ bi muy kàddu yi nga xamante ñoom bin sosee bis bi waa koñ bi seetaanul leen ñëpp jàpp nañ ci ak nuñ ci mën di jàppe kon dañ koy jox kàddu gi muy Serigne Bassirou Mbengue ñi nga xam tey mooy vice président bi. auzu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam kon mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullah dinaa bi sant yàlla julli ci yonent bi di jaajëfal Cheikh Amadou Bamba Khadimal Moustapha di gëna si siyaare bi nuyu bi Cheikh Mouhamadou Mountakha dëgg ñaan suñu borom may fa nugul loolu ak wér ba naa li am ci liggéey Cheikh Khadim mu def ko ni ko soobee di ñaan Serigne Modou am Modou benn Fall xalifa maam si Ibrahima Fall Lamp di ñaan tawfiq ak taysir ba liggéey bi mu naal si Ibrahima Fall mu ànd ko taalibe yëpp barke Cheikh Khadim gi siyaare waa daayira soppe Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam di gital président Mouhamadou Diop sopp na bi di ko ñaan tawfiq ak taysir waaye di wàcc ba suuf di nuyu Serigne Saliou Salim Baye Sànq di président organisateur ak ki topp si moom mi Serigne Lamp Baye ak Serigne Bal Ndiaye mi bàyyi si moom mi topp si moom te bàyyi léegi mu mel ni di kàddu yëpp am na solo kàddu yi nag mën naa gudd mën naa gàtt waaye kàddu yu soññee rek lay doon muy liggéey bi nga xam ni ñun ñëpp ñoo bokk muy liggéey Seydina Mohamed damay faral di wax ni liggéey Seydina Mohamed bépp jullit ak foo waay mën a nekk war nga si mën a bokk moo xam biir Tuubaa nga nekk ak foo mën nekk rek te nekk jullit di wax ashhadu an laa ilaaha illallaah foo dégg ñu ni fee dafa liggéey Seydina Mohamed mi tax ñu bind ñëpp saw ñàkk woon faa dem sa poos war koo fekke sa doole war koo fekk kon ñu ngi ci woo jullit yëpp rawatina taalib Sëriñ Tuubaa yi di si woo nag waa dëkk bi muy waa Tuubaa yëpp daayira bi de buñ sañoon képp koo xam ne am murid nga di yeewoo biir Touba Mbacke gi ak quartier boo fa mën di yeewoo saw tur day nekk si biir carnet bi ñu xam ne yow mi bokk ci daayira Seydina Mohamed ndax damay faral di wax ni liggéeyal Seydina Mohamed si ëttub Serigne Touba loolu lay bu fekkoon Serigne Touba si kaw jamono lu ko neex lay doon kon képp ku si bokk sam xel war naa dal saw fit war naa yokku waaye tamit war ngaa fas jom bu baax a baax te nga xam kii liggéeyal mooy kan kon liggéey mi ngi noonu beneen bi si topp mooy ñu amaat pas-pas muy góor di jigéen di mag di ndaw mooy ko bokk ci daayira bi ak ku si bokkut kàddu yi mu gudd mu gàtt ñu ngi sant waa daayira bi yëpp rawat na suñ kilifa yi nga xam ni boobu ba léegi ñoo ñu jàppale muy suñu yaay yi nga xam ñoo nekk suñu ginnaaw ak suñu way góor suñu way jur yu góor yi nekk suñu ginnaaw mu mel ni daayira bi comme ni ko Serigne Sall waxee rek léegi mu yàgg ndax 2008 ba léegi booy xool presque 600 lay doon si ren booba ñun ñëpp suñu at bëreegut ba gone yi koy taxawal tey jii booba ay xale lu ndaw lan kon ñoom buñ màggee ba wóotuñu si daanaka ñun kon loolu ak cant la tey it suñu xel dal na si baax a baax te jàpp na ni comme li Serigne Sall wax sànq rek bu ne woon ba wan leen ginnaaw liggéey bi gëm na ni du laal suuf kon loolu ak cant lu baax a baax waaye bu loolu jàll lépp ñi ngi sant waa koñ bi yëpp muy waa Touba jéemul muy ku dégg suñu kàddu ak ku déggut ñi ngi sant waa Touba jéemul ñëpp mu mel ni liggéey bi nag am nañu si jàpp lool waaye boo tuddee rek boo limee da ngay juum waaye képp koo xam ne jàpp nga si xam nga sa bopp cant ki si yow la njëkk képp koo xam ne nii jàpp nga si xam nga sa bopp cant ki si yow la dëkk dama koy waxaat ndax damaa ñor lool ndax liggéey bi am na fu mu tolloon am na foo xam ne fa la ak tey te koo xam ne jàpp nga si liggéey bi ñu ngi lay sant bu baax a baax liggéey bi nag wax dëgg am nañu si jàpp waaye ku xool baas bi ni mel nii mu mel ni liggéey bi ak jaayante dëgg la ndax diggante 2008 ba léegi boobu ba léegi liggéey bi day gën avancé Serigne Sall bi dafa wax lu am solo sànq nii dafa wax ni gàmm gi buñ sañoon fii ba monument bi amul kër gu fi toog reer waaye man damaa jàpp ne sax waxum monument mais Touba jéemul jëpp bu ñu amoon lu ñu gënal kenn toog reer ñëpp fii leen di reer see ñun ñoo leen ko yoral ñun waa daara soppe Seydina Mohamed ndax daara bi kenn ku ne moom mooy jël aw ñàkkam di ko si dugal kon mbooloo maa ngi sant si sama tur mbooloo maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan nag
lii ñu yàgg ko taxawee te yàgg ko fekk si barkeb Seexul Xadim di sant nag Serigne Modou Diop sopp na bi néew fi waaye kàddoom mi ngi fi ndax liggéey bi dara ëmb ko si fu ñu si toll ñoo ngi si jokko ak moom muy guddi di bëccëg di suba di ngoon sànq nii rek leen mu ci jokko téléphone maa ngi moom kon loolu nan xam ni moom jëm jëf néew rek jëm jëf néew mais Modou moom xol beeg xel mi lépp ngi si daayira bi nii waaw kon damay sant mbooloo mi si kàddu Modou di sant waa daayira bi yëpp ni nga xam ne ni ma leen sante nu ko raw leen Modou Diop sante sopp na bi waaw kon seen cant gi daal mu tëgee si cant waaye ñi nga waat ñi ngi soññee ñi nga xam ni suñuy mag lan ak suñuy rak ñu ñëw bokk si daayira bi sóobu si te xam ne tam Cheikh Abdoulaye Mbacke dafa waxoon lu am solo dafa waxoon ni liggéeyal Serigne Touba dama doon liggéey Serigne Touba ba samay mas raw ma nopp mu si koo dégg bët mu si koo gis te ñun foofu la nekk ndax wax si Abdoulaye Diop ku koo dégg di nga xam liggéey Cheikh Khadim du ay caaxaan kon mbooloo mi nañ jaayantewaat gën a takkuwaat gën a amaan pas-pas gën a jàppaat daayira bii nii ñu xam ne amuñu loolu moom kon loolu mooy soññee bi wasalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi tudd baax si kàddu yi. kon dégg ngeen li nga xam tey mooy jëwriñ ji nga xam ne moo topp ci jëwriñ ji wax ju am solo ji nga xam ne wax na ko di santaat jëwriñ ji nga xam tey moo jiite liggéey bi xam ne suñu teewaay fii ci moom la jaaree waaye mu mel ni bi ngeen jógee ci liggéey bi wetu leen ci mbokki soxna yëpp àndandoo nan teew fi mu mel ni am na soxna yoo xam ne waroon noo yëkkati kaddu waaye nekk ci liggéey bi moo leen jàpp ba mun ñoo ñëw mu mel ni kaddu soxna yi da nga koy daal di jàllale waale rek muy kaddu sant yi nga xam tey mbokki soxna yëpp seetaanul leen muy jigéen muy mag muy ndaw. waaw kaddu soxna yi moom mu mel ni soxna yi war nañu fi teew waaye nekk si waañ bi nekk si liggéey bi moom mooy. waaw mu mel ni bi ngeen jógee si jigéen ñi seetaanul leen mu mel ni gis naan bi fi ñëwee taxawaayu jigéen ñi xam taxaw nañ ko ci bis bu am solo bii muy fu góor na rek jigéen a ngi ca wet ga mu mel ni lislaam ba mu sosoo ba léegi jigéen seetaanu ko waaye yéen it jigéen ñi seetaanul leen yan kàddu sant ngay yëkkati ci turu mboolem ñi nga xam ne ñoo toppaat ci yow di kàddu sant mboolem soxna yi nga xam ne nii tey waroon yëkkati ay kàddu fi sax waaye nekk ca liggéey ba moo leen jàpp mu mel ni taxaw nañ fii yan kàddu sant ngay sant soxna yi nga xam ne nii tey ñooy jàpp ci liggéey bi saa su ne. waaw soxna yi moom mention spéciale leen defal rek ndax ñoom seen fay kenn amu ko yàlla seer na ko lu baax ñooma lu fi jag rek soxna suñu mbokk soxna yi la mu mel ni comme li nga wax rek l'islam sax bu ñu xoolee li njàng si l'islam ñun yonent bi alayhi salaatu wasalaam jigéen ko njëkk a gëm kon jigéen dafa am doole si l'islam kon ñi ngi sonal suñu mbokk soxna yëpp mu mel ni soxna yi bokk si daara Seydina Mohamed ñoom dañ leen di gën a sant di leen gën a soññaat mu mel ni ban si bokkee ba léegi rawat na suñu way góor yu jigéen yi ak suñu rakk yi ban bokkee si biir daara ba léegi yàlla seer na ni am ñu benn tànk ginnaaw boo xam ni doxee nañ ko si kon ñoom it dañ leen di amel cant gu wér a wér te cant gi nag wax dëgg yàlla suñu xol nga tibbee amuñu seen fay ndax yoon l'islam jigéen yàgg naa am ndam si l'islam kon daara bii nii booy xool tamit mën naa wax ni góor ñi jàmbaar na lool waaye jigéen tamit kenn mënu leen si kon ñoom jigéen dañ leen di sant baax a baax ak fu waay mën a nekk rek képp kuy dégg seen kàddu di jigéen moo xam ku dëkk si koñ bi la ak fu dëkkut mu mel ne am na membre yu am ni ñu koy dëkk Aliya am membre yu ñu dëkk Ñaane am ñu dëkk Daaru Xudoos am dëkk Touba Seexuga maam Touba yëpp quartier boo dugg am na fu membre bu am ni dafa bokk si daara bi te fi lay gàmmu moo xam muy góor moo xam muy jigéen ñu ngi koy sant waaye jigéen ñi moom wax dëgg fi yàlla moom bu fekkoon du li nekk si waañ bi dañ leen di jëli ñëw taxaw fii nii cant yi ñoom dafa gis seen bopp waaye doo nekk si waañ bi nekk si berne yi di ko defar kon loolu rek moo leen téye waaw. kon jërë ngeen def lii moo nekkoon kàddu yi nga xam ne tey jëlee nañ ko ci base bi nga xam ne mooy wàllu organisation bi kon xam naa dañ leen dox dig daje ba guddi incha allahu rabbi ngeen ñu ànd ak yéen ci guddi gi ba set yéen a ànd ak seen bii di Géwal Noble TV saa su nekk ñuy wax ni lii rek dana sëkk roy ndax lu toll ni guddi gàmma mawlud ay ndaw jug xam ni Seexul Xadiim mi nga xam tey mooy borom bàkk bi ci yoonu Seydina Muhammad la jëloon ba am li mu am ndaw ñi nag daal di xam ni loola fa lañ war a jaar kon li lépp képp gone ko dëkk Touba
war ngaa mën a roy ci lii xam ne gone gu dëkk Touba de royteef la war a nekk waaye warut a nekk royteef boo xam te nii dañ leen di gis du rus waaye ñii ku fi ñëw boo leen xoolee seen taxawaay ak seen pas-pas dëgg leen ñee waaye doo rus dëgg leen sant waaye doo leen xas kon mbokk yi ñu ànd ak yéen xam naa ba guddi incha allah war a ba ànd ak yéen ci tànt bi kon jërë ngeen jëf